alhamdulilah bismillah inna waliyallah asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi yéen a ngi ci seen chaîne YouTube waa kër Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba seen mbokk taalibe Bassirou Dia barke Serigne Fallou moom taw feex di wax ak yéen ñu indil leen ñaan gu am solo gu nekk ci Matlaboul Fawzeyni ñaan gi Seydina Muhammad nee na képp ku ko xëy jàng ñetti yoon musal la ci lépp luy balaa ak lor ak lépp luy lore ku ko jàng timis ñetti yoon mu musal la ci guddi gi ku ko jàng suba gi ñetti yoon mu musal la ci bés ñaan baa ngi nii a'uuzu bi kalimaatillaahi tammaati min sharri maa xalaq a'uuzu bi kalimaatillaahi tammaati min sharri maa xalaq a'uuzu bi kalimaatillaahi tammaati min sharri maa xalaq ñaan gaa ngi noonu bu leen fàtte like te abonné ci seen chaîne waa kër Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ñu ànd liggéeyal Serigne Touba.